site internet suñu live TV kii di Pape Alé Niang nag daal dina yëkkatil ay kàddu rek jagleel ko ñenn ci askan wi ginnaaw nag ab information boo xamante ne rek mi ngi lëmbee dëkk bi nekkee ay heure kii di Pape Alé Niang nag la mu daal di xam ne rek mooy avocat Ousmane Sonko amul benn yoon boo xamante ne rek saisir nañ kii di cour suprême rek ngir mu dina barricade bi nga xam ne nag def na ko foofu ca kër Ousmane Sonko ñu fàttali leen nag mu ne njiital Pastef di Ousmane Sonko amul benn yoon boo xamante ne rek def na ko réunion wala muy wax ci wàllum candidature am leneen lu mu waxaat rek ma ngay daal di assuré bu baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay militant ak ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy partisan ñu daal di continuer rek xeex injustice bi nga xamante ne nag jamono ji ñu ngi ko jëlee teg ko ci seen kaw ak yi nga xamante ne rek démocratie bu Sénégal teg na leen ko jamono ji nag ma ngay sàkku bu baax ci organisation internationale yi nga xamante ne nag ñoom ñoo yore enquête bi ñu daal di def indi ci ay leeral ci manifestation yi nga xamante ne rek doxoon na ay fan yi ñu génn ba force de l'ordre yi ak yenn ci ay nervi rek rey ci ay doomu aadama yoo xamante ne nag ay ndaw yu innocent lañ ay doomu sénégalais lañ ci loolu nag ma ngi jaale bu baax ñi nga xamante ne nag ñoo ci ñàkk seeni bakkan di ko jaale ay seeni mbokk waaye nag ba noppi rek di xam ne séquestration bi nga xamante ne def nañ ko Ousmane Sonko nag ak njabootam du dëgg du yoon état bu Sénégal nag na jël responsable ci mbir mu nu mel wante nag bu ñu sukkandikoo ba tey ci kàddu yi Pape Alé Niang état bu Sénégal li mu def nii rek day wane ne respecté wul benn yoon ak yelleefu doomu aadama taxal mu def mbir mu nu mel démocratie moom lajj na ko bu yàgg ndax xamu ko te jëfeewu ko du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen i jotaay xabaar